alhamdulillahi allazi yujazi man ahsana bil khayri wal mafaazi. màggal gi nga xam ne moom lañ jagleel Serigne Abdoul Ahad Mbacké nekkoon 3e xalif général des Mourides màggal nañ ko ci Touba Mbacké di bis bi nga xam ne ci la ganee woon àddina màggal gi nag dundal nañ ko bu baax a baax fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad nekkee ci Maqaaril Azna ci Touba Mbacké taalibe yi soppe yi wëllëre yi xarit yi bàyyi ko fu ne ñëw ànd ak Serigne bi màggal gi lee gan ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci kër gi ànd ak Serigne bi màggal gi laaj na ñu berndeel leen bernde yu am solo loolee moom moo tax soxna Dior Amsa waajal màggal gi bu baax a baax ci ay bernde yu yaatu yoo xam ni fàggu na ko ngir mboolem gan ñi nga xam ne dañuy ñëw ci kër Serigne bi ànd ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad màggal gi mu mën leen a jox ay bernde yu mucc ayib. bi mu xëyee ginnaaw bu mu ziyaare ay kilifaam waajal nañ ndékki lu am solo di petit déjeuner ñu jaglee leen ko mbooleem ñi nga xam ni ñëwoon nañ ci kër gi muy bernde yi nga xam ni moom ngeen jàkkaar lool mu def ci lu mën ak lu mënul ngir mboolem taalibe yi nga xam ne dinañu ñëw ci kër gi duñ tumburanke benn yoon ci wàllum bernde. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين وبأوائل الذين داموا في خدمتي وأبلغوا المنام وسقهم الإيمان والإسلام والفضل والإحسان وجازمني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان وسهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والدين واغفر لهم كل لغى وذنبي وهب لهم ما صلاح القلب وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدور ولا تؤاخذهم بما ألجموا في السر والجهر فأنت الأكرم وفعليهم بعلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وغبا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. soxna Dior Amsa ni mu ko amalee ci ndékki li noonu la ko waajalee ci añ yi muy xéewal yi nga xam ni moom la waajal ngir jagleel ko mboolem kilifa yi nga xam ni ñëw nañ ci kër gi ak taalibe yi. lii lépp nag soxna Dior Amsa di ko def ngir liggéeyal ci kilifaam di sëriñam Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad ci bis bi nga xam ne moom lañ jagleel waajuram wa di Serigne Abdoul Ahad Mbacké ndax soxna Dior Amsa jàpp na ni képp koo xam ne ñëw na ci kër Serigne bi moo la war a toppatoo taxaw la ba doo tumuraanke benn yoon ci mboolem loo xam ne di nga ko yittewoo ci diirub màggal gi moo tax wàllum bernde yi amul lenn loo xam ne manqué na ko fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة المولى ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة المولى sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa